asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di dalal jàmm seen télévision majeure la RTS fas yéene jox leen seen xibaar météo géej gi nag yëngu na bu baax a baax ndaxte am nañ xànk bi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku si tefesu Dakar bi wante suñu demee biir géej diggante Kayar dem ba Ndar foofu tamit xànk bi dina fa desandi xànk bi nag dina fa des ba si gaaw si guddi si ay booru 3 heures du matin. suba nag asamaan bi dina leer wante nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlli si biir réew mi suñu xoolee bu baax tamit suñu naatal satellite bi nañ gis ni ngelaw nga xamante ni si gox yi nga xamante ne goxu Europe lay jógee di wàcc di ñëw di ëpp suñu tefes bi loolu moo waral nag seddaay bi dina desandi bu baax a baax si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi si wàllum prévision tey su guddi nañ gis ni que seddaay bi dina desandi si diggante Mbour Dakar dem ba Ndar Mbour moom ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent wante suñu demee Dakar ba Ndar foofu fukki degré ak juróom-ñett lañ fay nemmeeku suñu demee si biir réew mi nag nañ gis ni que tàngaay guddi gi moom dina fa des bu baax a baax rawatina si penku réew mi diggante Kédougou Tambacounda Bakel ba Matam foofu comme soo ngeen ko gisee si naataal bi que tàngaay guddi bi dina fa des bu baax rawatina si Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett suba nag asamaan bi dina leer wante nañ am ay niir yi wàlli si gox-goxaan nekk si sow réew mi asi bët gànnaar réew mi tàngaay bi nag dina desandi bu baax a baax suñu xoolee suñu naataal bi nañ gis ni que si bët saalum réew mi dem si digg réew mi ba si penk réew mi ak bët gànnaar réew mi tàngaay bi moom foofu des na bu baax a baax parce que température yi ëpp na ñeent fukki degré suñu xoolee tamit am nañ ngelaw bi nga xamante ne ngelaw bi di jógee si géej gi fii di wàcc di yéeg mais ngelaw boobu day ànd ak cóolo boobu nag dina tax tàngaay bi tamit ñun nemmeeku bu baax a baax si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi wante suñu demee si penku réew mi foofu ngelaw bu tàng ak bu wow la ñuy am looloo tax tamit suñu xoolee diggante Bakel ak Matam tàngaay bi yokku na foofu bu baax a baax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak juróom si Bakel loolu mooy waral ni que tàngaay bi foofu moom dina tar lool ñeent fukki degré ak ñeent si Matam suñu demee diggante Kédougou ba Tambacounda foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñeent fukki degré ak ñaar ñu ngi koy xaarandi si Kolda suñu demee diggante Sédhiou Kaolack ba Kaffrine température yi dinañ dem ñeent fukki degré ba ñeent fukki degré ak benn wante suñu demee si sow réew mi rawatina si tefes bi diggante Dakar dem ba Ndar foofu nañ gis ni que ngelaw géej bi dina wàññi tàngoor bi ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent si Dakar ñaar fukki degré ak ñett ñu ngi koy xaarandi Thiès ba Ndar kon mbokk yi si tënk nañ bàyyi xel xànk bi nekk si géej gi kon ñu ngi ndax suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar yooyu xànk bi nag dina wàcc si gaaw si guddi gi ay boor 3 heures du matin tàngaay bi nag dina tar lool si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi wante suñu demee si tefes bi nañ gis ni que tàngaay bi foofu dina wàññeeku ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent si Dakar diggante Thiès ba Ndar foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar météo ñu ngi leen di dox di jaje bu suba